laa bëgg ñu xam ni sëñ Béthio xamoon na fi muy teg tànkam amoon na ku ko womat te lam doon def moo ko ca baax boole wut suñu taaliwu dara léegi nag matt boobu si am laxat doon nettali ak tabaski ne yu baax yëpp mu ne su ko dajale ndax loolu ay nit la yàlla sàkk waaye genn matt gi ngay yor mooy dox sa digganteeg ñu de la laajte bu yàggee say bi day doxee ci tànkam ñëw wax ji gudd la sëñ Béthio matt boobu mu jël ci kër Sëñ Tuubaa gi muy Sëñ Saaliwu moo ko maye dawul saare ji benn sëriñ ndare bu ko si Sëñ Saaliwu woo ba mu ñëw mu ne ko saare ji Sëñ Saaliwu wala saare ji Sëñ Murtala wala saare ji Sëñ Tuubaa te ñooñu amoon na xam-xam te ni baax na waaye daa xam ni mu jàppee ci Sëñ Saaliwu li des ci say bi dana ñëw ak taalibeem lu raar la wax naa ci bëggug sëñ bi 86 sëñ laat dañoo gane si lagan Sëñ Saaliwu dañoo gane si lagan Sëñ Saaliwu nag xam ne ni mu mel rek booba ku ñuy wax sëñ Modou Diop sama moom lañ koy wax tam faatu daaw moo indi fii nit ku wéri di ak gone ca gone yama yoroon ku ñuy wax laat ndàkk njool lañ koy wax sëñ bu yóbbante ko ne ko neel Saaliwu Saw ak Saa Njaay Tuubaa ak Abou Guèye ak suñu Seex Lagan sëñ laat dina ko ñëw waaye nag bu leen dajale waxaloo leen kenn ku ci ne da ngay nit ba wéeteeg moom wax ko suñu Saaliwu du kenn koo koy tëkkaleel du gis nga ñun ñeent ñii mët ju wax ja ba fii ma toog gisewuñ wax ci kenn ko ne la ngaa jàpp ni li la mët ju wax yaa ko war a dégg fekk sëñ bi da ko ni ñooña kenn ku ci ne am na lu mu yor ca kër gi loo xam ne bii boo ko waxee xelam dana ca dem Sëñ Saaliwu ba mu ñëwee daa fanaan ñàpp dal guddi dibéer ba tëdd altine mu ñëw ñu nuyu ko mu joxe café bu bari ak suukar daal di ne dem leen ba ca ngir yee ngeen tàngal ko te daal di fay taal ba léegi balaa gën di ñëw ndax damay bañ saxar nit ñi ci kër gi daal di ne Sëñ Béthio sama ndongo ba ci sow moom laa wax muy indi añ yi li ma ci ñor nag ba tax ma di ko wax Sëñ Béthio daa booba ku sant Siise moo koy dawalal defe naa laat samu ñii nag moo yoroon mbaar ba yàlla dogal Sëñ Béthio suuf añ yi ak yi mu war a àndal ci mbaar bi dugg ci wata bu ndaw bi biñu dikkee ba Gosaas nag ñoom ñaari wata yooyu dañoo réeroo bee jaar ne Sëñ Béthio njëkk agsi Sëñ Béthio ba mu agsee yër kër gi gisut laat daa dem laat ni Sëñ Saaliwu du ma dem naa ko dara kër gi du ma ci dugg te gisuma laat ñu ne ko waaw waaye boo duggee ci kër gi muy déedéet man kay fii laay taxaw ba bu ma waxee Sëñ Saaliwu ni ko añ yaa ngi nii moo wax ma koy wàcc waaye duggul ci kër gi naa ko war baa ngi ñëw loolu ñun ñii bari man rek maanaam bi mu doxee noonu laa xam ne nekkati lii moom la nit def waaye man bu doon man rek damay dem daal di saare waaw parce que day ngi ñëw léegi andi ñëw lii may wax amu ci luñ mën a dégg naa